Sénégal nuyu naa leen man la Cheikh Thiam ambassadeur de la jeunesse non maraboutique du Sénégal sama live fu tey bi nag c'était pas prévu lu ma bett la parce que ci subaak léegi dama jot plus de 1000 et quelques audio ñu may laaj suma réaction ci kaawu Marichou bi par rapport ak sinap bu mu def ci kaw sooroor bi nga xam ni mooy jumaay Touba ci màggalu Touba ji passé ma bëgg ci def benn réaction bu gàtt rek mais bala ma cee ñëw dama leen di digtal benn vidéo d'abord doog a mën a développer pour ngeen mën a comprendre ñu teewlu vidéo bi. auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmani rahim habli safinatan bi kulli janna min daarati min na niyaasan min na ñi ngi leen di nuyu yéen ñëpp seen tur ak seen sant muy kàddu yoo xam daa bàyyeekoo ci soxna Bally Mountakha muy kàddu yu sell ak kàddu cant ak ngërëm jëme ko ci yéen ñi ngeen xam ne yéen a ànd ñëw ak Wally Seck mii soxna saa ngi lay sant mi ngi lay gërëm mu ne ndax kat yow sa waajur wu jigéen xaritam la nee na kon yow doomam nga tey jii nag nga ñëwoon siyaare si Serigne Mountakha ci màggal gi indi say àddee jébbal ko soxna si nee na moom mbégum sëñ bi rek mooy mbégum benn bët la am Serigne Mountakha la ko xool benn leen rek lay déglu muy ngërëmal Serigne Mountakha Bassir kon boo jëlee sa àddee ànd ak ñii ngay àndal ñu jébbal ko Serigne bi nee na moom mi ngi ci biir loolu Serigne Touba nag moo ne woon wax di xawaay ay jël la si na daamoo fii xidmati waxab lahu maaraamu yàlla ñi nga xam ne may liggéeyal fajal seen aajo te lépp luy seen bëgg-bëgg ngeen defal leen kon soxna saa ngi lay sant di la gërëm di rafetlu bu baax dikkin gi ndax murit moom amuñu lu ëpp màggal ndax Sëñ Tuubaa moo ne woon bis bi dama ciy sant sama borom dem ba sama jëmm donc doyu ma voilà ma woote vidéo bi ëpp na loolu mais yaakaar naa foofu laa ci yem ak yéen parce que li ngeen jot a gis déjà sumb na déjà lu ma bëgg a wax damay continuer suma live det ànd ak yéen ci live bi vidéo bi dafa nekk loo xam ne dafa ma touché dafa ma àgg ci suma biir xol Wally Seck ci kanamu soxna Bally Mountakha nga xam ne elle est actuellement la femme la plus influente de la confrérie mouride di doom ci khalife général de Mouride nekk jëmm joo xam ne ci ñun Mouride ku sell la soxna si képp kuy Mouride rek bëgg nga toog ak moom bokk ak moom jataay bii nga xam ne dañ ko beral ci digg màggalu Touba ak nu mu xate am koo xam ni sénégalais la ñu koy wax Wally Ballago Seck di xale bu ndaw amagul ñeent fukki at di benn figure bu emblématique ci histoire culture sénégalaise bind ci page am ba kenn mënatu ko dindi mais mu am lu mu leeral loo xam ni sénégalais war nañ ci def ab jàngat xale bu ndaw juddoo Ndakaaru yaroo fa màgge fa booy ñëw Touba dañ lay xàllal boo ñëwee boo bëggee dem toog ak doomu xalif général de Mouride dañ lay xàllal mu jaral ko mu jox la yitte ju mat jooju noonu te mooy li war man dafa am lu ma jàngal que ni Sénégal ndekete yàlla am na weneen yàpp wu dul géej gi ci ni ko baayam waye woon li muy firndeel mooy man mi juddoo Touba yaroo fa màgge fa te sama kër man ak kër soxna Bally Mountakha boo ko doon dox du mat juróomi minute ma am ay rakk yoo xam ne mat nañu ñeent ña nga sama biir kër tëdd mën nañoo boot Wally Seck di daw ñoo ko sut ëpp ko jom dàq ko liggéey ci liggéeyu Serigne Touba bi gën ko mokkal xaside yi gën ko jàng alxuraan ñenn ñi dañoo jàng daara ba maxe ñu ñaanal leen ñëw libéré leen sama yaay ñi ci des daanaka dañoo bëkk néegu ba seen àdduna jeex ñu jekki-jekki libéré leen ñëw sànni leen sama yaay ñoom ñëpp nga fa tëdd ma nekk bitim réew man di taqale lu ma deful ca kër ga amu fa c'est pas parce que ñoom dañoo ñàkk jom de wala dañoo yaafus non dañ leen a préparé wul seen àdduna yëpp dañ ko perte ci loo xam ne tey ñoo xam ne tey recevoir benn artiste bu prouvé wane talam démentir ñële li ñu gëmloo ñoom artiste bi loolu la démentir parce que ñun dañoo juddu nekk ci ay daara di jàng alxuraan ak xasida ñu jox ñu ay ñoo xam ne dañoo gëmloo aw sant wala seen maam ñu gëmloo ñu ci biir njàng mi ni musique dafa aram lamb dafa aram théâtre dafa aram football dafa aram fecc dafa aram te loolu c'est la culture sénégalaise ñu am ñu ci stigmatisé am ñuy cautionné tarixa yi toog di aramal loolu ci télé yi Sénégal yëpp déglu leen ba dañoo bannir ñi nga xam ne ci culture la ñuy dund ba tey les hommes culturels dañoo am problème
soo gisee théâtre Daniel Sorano lan moo tax mënatuñoo jouer parce que sénégalais yi dañoo déglu trop aram ba dañoo ragale dem seetaani théâtre Daniel Sorano soo gisee musiciens yi am problème lu ko waral kenn dematul seeni soirée parce que turu aram soo gisee lamb ji ni ñu leen baniré malgré dañuy liggéey ay doomu aadama ci ñi nga xam ne ñoo porté culture bi dañuy liggéey di embaucher ay doomu aadama ay nit di ci faj seeni soxla di ci faj ay teraanga di ci yor seen njaboot mais turu aram tax na ñoom ñëpp seen liggéey nga commencé daanu la culture amatul valeur à cause de tarixa yi ak ñi leen di cautionné tey suñu demee ba le benjamin de la culture sénégalaise nga xam ni mooy musicien ci xale yi bi ci ëpp audace ñu koy jiñ lu ne man nag góoma ci dara ndax man ku ko nawloo laa ci li muy def bu demee moom moo mën a ñëw am biir kër sëriñ ci njabootu sëriñ Touba gi loo xam ne ñun suñu waa kër ak samay rakk yi nga xam ne ci seenu liggéey la ñu màgget mënuñu koo am sama yaram dafa daw moo tax dama kontaan ci vidéo bi te damay ñaanal yàlla Wally Seck yàlla na yàlla gën a guddal fanam yàggal taxawaayam parce que dafa démentir lu bari dafa wane ni seule la culture mooy li am solo li ci des lépp dañuy nax tey suñu waa kër bëggoon dañoo am lii de samay rak samay cousin samay jarbaat daaru minam gépp samay rak ak samay jarbaat dafa nekk ak ñeneen ñi nga xam ne ci daara yi la ñu nekk ñu jàngal leen utiliser leen ba ñu maxe amul kenn ku ci mën a am jataay bi ak soxna si amul ñu ngi may dégg xam nañ bu baax li may wax seen àdduna jeex na mënatuñoo def dara préparé wuñu xalaatal lu ñu am xëy xalaatal lu ñu war a mën def xalaatu ñu lu ñu njaboot lu ñu yore suñu njaboot gi lu ñu jox suñu waajur yi kii moom mënal na ko ay waajuram mën na dem fu ko neex ci àdduna bi te bu ñëwee fii dafay man ci biir dëkk bi loo xam ne ñun ñu fi juddoo yoroo fi mënuñu fa foofu dama leen fay jox li des ngeen xalaat ci ma ñëw ci kaw Marichou bi Marichou dafa triomphé parce que ci catégorie gale la bokk na ci les meilleurs comédiens du Sénégal dem ba ca Lamp Fall taxaw fa di sinap non man dama ko fan man de su ma fa taxawoon su ma ko mënoon a am instant bi dinaa ko def bi ñeen ndaw nag mënoon nañ ko dans les années 86 7 8 daan nañu dem ba ca tableau bu mag ba toog fa di langal suñu tànk parce que Touba booba yàlla ak yonent bi ñi fi nekkoon moo leen ñoroon ak defar doomu aadama ñépp lañ yemale woon waaye li mu def na lu rëy te image la boo xam ne ba ci ay sëtaatam du ko fàtte moo tax ma ni bàyyi leen jàmbur bàyyi leen ko li ko indi ci biir dëkk bi indi ko ci soror bi yéegal ko ca kaw ni ko sinabal relation kam ko séqal ak ki ko jox privilège boobu soo leen ko sonalee ba mu wax ko geneen gàcc dina leen lor gudul ji mu taxaw nii sinap nii bàyyi leen jàmbur dégg naa ñuy inventé naan ay technicien ay réparateur c'est pas vrai ñun xam nañu li xew Marichou bu waxee rek dinañ am gàcce goo xam ne duñu xam fan lañ koy waxee ci àdduna bàyyi leen jàmbur na ñëpp bàyyi jàmbur li mu def nii ñun ñëpp ko bëgg